Mbarkanjay Ndohim Kay Mobil Mbarkanjay Ndohim Kay Buyako ma defarat Ndohim Kay Sungen yaqe ma defarat Ndohim Kay Sama xol ba ngay dakanjay Mbarkanjay Mobil Mbarkanjay Ndohim Kay Mobil Mbarkanjay Ndohim Kay Buyako ma defarat Ndohim Kay Sungen yaqe ma defarat Mobil Mbarkanjay Ben ba umi naka ya sante yalla man dal dama bëgg wax ak yeen ndax li fi xew dem manuma ko nek ak yeen gis nga sama dënd bi ni ngeen ko def ma bëgg na kenn ku nek ci yeen jema wuti lu mu def ndem bi may ñew bi ma mbeur di door ci sama dënd bi fi la romb ci gone yi ñi wax waxum promotion ba yalla dogal na nenañ ay jigen lañ soxla wutal na la fa digge yo aw bi yow ma yow fu nga fi gne yow ba nga fay wutal nit liggey do ko la waxantu ma da nga na ba promotion mam yow promotion li lay wax ak ñi def dara do ci ben artiste da ngay dox ba boy te xolal yow yaay fay sa bop man dox ma ci yoy de madam boy fa fay sax sa somal mom lay jël ay bagage koram diko duggal estati wutlu ma ci tek vente en ligne eh wuy Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Waaw néna ñu ngi nekk ci digënté mak Balla Gaye pour lijeenti ko té loolu ñëriñ na ci ma loolu motax ma ne ko demal ci sama mbar ma défal ma ko ma commencé la coup dégg loolu la té ngeen jog dem ma kenn fa duma fa na jog leen mané nga jog dem soti xam loolu sama yor tu ci té yow sax wuyuma nga ñoom ñu dem ci borom gargol ba ñëwal acha ñu dem dogal omi jay bil mbarkanjay ndohim kay mobil mbarkanjay ndohim kay mom fallu tay looy laal yow sama seri tay mom petit pas menes la bëgg laa ko ñu ngi doon rax yëpp do ko ci def non tay mom bo rek baxna moy laal laal bu xawa diis ba wala bo rek dama bo rek gisoo rek tay tay la ma nambe ëpp la waaw me la petit pas rek wa garaw am problème Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Bana. No def. No def nak. Yang ci jam. Mba yang ci jam. Alhamdulillah. Ndilay barikal. Na la de. Mala raw. Ça va. Nak liggey bi. Ma ni rek. Ak wéru koor wi. Ndilax ñing ci kawam yow yama gëna. Ba nonu la nonu la. Wa ndaw si mala don wax ngi sama seug. Ah indil nga mo. Wa ummi waw. Ummi no def. Ma ngi fi. Yang ci jam. Ça va. Nakamu? Ça va. Ah kon lima liñ waxante won ba ki nako rek. Yeye ki li nga bëgg mën nako. Ki mo raw mba mom ngong. Liggey rek lay def moy nga togg ba mu neex raxas ba mu set wax ak client yi wax ju neex wallahi wallahi lañ ta bëgg soxla na baxna waxatu ba dajé gess mu ngi nonu nak ah kon yeksi na yeksi ummi mais faane yow ki lo gisi mom ba koy jël out ko mol ko bax ko taw xalé bu rafet mo fal loy wax ni mais xol ak ki soxo dajé fi day dawlo ci client yi est ce que yeug nga ni man wutuma lolu man na man sama liggey def ko ba mu normal ko ni nga xol ko bay fama may ma ki yow lan ngay xolé ko rafet ci wéru koor xana liggey du liggey yow xuma yow man fana la di nga wax ak man nak yow rew nga de da nga rew ba dof jabaatu ba bëgga de wo andu gala ko bu baax mol nga tekko mol ya ngay dem geej fi mom du fi wutub mol ki koy liggey yow dal liggey la fi taxañu liggey gaangi liggey sa liggey lol la am lumay wax waxuma lenen oho juroom ñaari dunni la waaw lool waxante nañ ko ba pare wax nañ ko ba pare looy laaj fay gi ñaata la maale sa mën na la doli dara ah waaw kay mu ngi no exil comme ni ma la waxo non ha waaw baxna ta exil yow sa liggey mom nang ko def ni mu waré rek yow doto ko defat man rek ci lu baax top na bil mbarkanjay ndohim kay mobil mbarkanjay ndohim kay bu ya ko ma defarat ngen ya ke ma defarat sama xol ba ngay dakanjay mobil mbarkanjay mobil mbarkanjay bu ya ko ma defarat sun
ngeen yaqé ma défarat ay nelaw de dëgg ben loy ben tandra ma ngay joy waxo dëgg wayam inte mbay ngay waxal inte mbay ya xoyay xoyay benn baat fuñ la fekk ya ngi joy melni lire li ngay joy ni lire lan la mama ko may may xoy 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 yu def xoy yu def lire wa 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 deug way yow xoy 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 deug way yow gis nga nak mbeur mani degluma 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 rek ya ngi ñu bëgg ag fu ñu yalla agul lima bëgg nga xam nak moy li nga nekk ci kër gi day dakk de ki ci gub tandermam bi ni ma def ba am ko yow xam nga ko vraiment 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 ci gub tandermam nga niko fouf nan ay ay ben la ci jeleku ñaar vraiment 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 ha luma la waxo gannaaw ñu ngi ruuma ndat sa digante ak balla gay yaay mum sappi ah deet way ah deet deet ki balla gay do mu jamm yow so yow ma so yow ma sa bu ko xaj yow de ay yow mo nga so yow ki yaay da ko wacc bi meñu ko day mu indi ko fi ñu nga ni na mujju tay nak lu melni nga ko koy def waxna la ko sa doole ji rek nga bëgg won wa kër lolu day dakk pour mu leer waxna la ko nak waxna la lu leer day dakk nak ay yi ak véma amo kessa am nga kessa wi mbay yu ko fi jé ci adina ba na mbay da def do mo baye jox ma tanday ma bi ñewal jël ko kay jël tando do mo koy baye may tan da bo fogal do biir ñew jël ma yambay di yom du ba nga tebu ya de ya tege ya de ya way yow yaay waagu ñaay yi nga yap si bay yek bil mbarka ñaay mo bil mbarka ñaay bu ya ko ma defarat su ngeen ya ke ma defarat sama xol ba ngay dag ngay mobil mbarka ngay mobil mbarka ngay bu ya ko ma defarat su ngeen ya ke ma defarat.